أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki internet yi ñuy suivre ci Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci beneen vidéo ci koor gi nga xamante ni moom lañ dugal di ñaan yàlla ñu may ñu dugg ko ci jàmm ak salaam eggale ko ci jàmm ak salaam te am fekke ak tal ñu indi leen benn vidéo nag boo xam ni comme niñ ko yàgg di waxee mën nañ ci dàq koor donte baatu dàq koor sax borom xam-xam yu bari dañ koy tere ndax dañuy wax ni yiw kenn du ko dàq te koor yi moom yiw kese la donc kon nag yàlla ñu ko yàlla defal mu nekk yiw nekk barke nekk wërsëg ci ñun nekk teddaanga fu ñun ci barke yonent bi ñu ñëwoon nag indi leen benn histoire benn xissa boo xam ni bëgg nañ ko développer ci biir koor gi muy yonent yàlla yuusufa alayhi salaam yonent yàlla yuusufa defe naa ñu bari xam nañ ko jaar-jaaram ak dundam ak fiyam lañ bëgg ñu indi leen ko ci ay épisode yu bari yu wuute waaye li ci am solo mooy histoire la boo xam ni histoire bi nga xam mooy xissa la boo xam ni dafa am solo ci vie wu doomu aadama parce que dafay jàngale day éduquer maanaam éducation la histoire boo xam ne day éduquer day jàngale lu bari ci dundu doomu aadama la vie de la personne donc yow mi koy seetaan war nga cee mën a tenir wala nga mën nga cee retenir mën nga see jàngee mën nga see jëlee ay leçon de morale leçon de morale yi bëri na ci mais ci biir histoire bi dinañ ci jàng ni am na ay waaru nit ki dina ci mën a waaroo nit ki am na jalousie am na ci mooy fiiraange am na ci histoire bi ay pexe doomu aadama pour wane ni nit yàgg naa soxor am na ci histoire bi iñaan am na ci histoire bi bànneex aussi mooy la paix sociale aussi am na ci histoire bi mais l'entrepreneuriat jàngat nu ñuy gérer comment gérer l'économie bu bee nan la ñuy ubbee entreprise bu bee nan la ñuy gérer entreprise exemple am na ci histoire bi donc histoire la boo xam ni bëri na ay qualité yu ci nekk yoo xamante ni mën nañ ko jàngee ci histoire yonent yàlla yusufa alayhi salaam donc yonent yàlla yusufa nag buñ koy wax mooy kan yonent yàlla yusufa baayam mi ngi tuddoon yaqub yonent yàlla yaqub donc yonent yàlla yaqub yonent yàlla isaaqa moo ko jur te yonent yàlla isaaqa yonent yàlla ibrahim moo ko jur kon ñu gis ni moom yusuf dafa nekk koo xam ne dafa donn li ñuy wax pouvoir maanaam yonent bi daf ko donn ndax ay maamam yonent lañ baayam yonent la ay maamam yonent la ñu koy wax le fils du prophète donc kon ndono gi daf ko donn muy yonent bi mu nekk ci biir histoire bi dinañ leen wan ni yonent bi nan la ci nekkee yonent bi nan la ko feeñoo mu nekk yonent te yeneen doomu baayam yi nekkuñu yonent kon di nga gis ni baayam amoon na yeneen i doom mais yonent bi yuusufa moo ci nekk yonent loolu dinañ ko développer ci biir histoire bi donc histoire yonent yuusufa histoire la bu kéemaane bu doy waar yow mi muy suivre boo ko suivre étape par étape di nga comprendre histoire yonent yàlla yuusufa waxoo nañ ni papaam mooy yaqub nag dafa demoon ci kër nijaayam wala kër maamam bu la neexee ay parents moom yaqub muy papa yi yusuf nga xam ne ñoom sàmm lañ xamoon càmm rek moo nekkoon seen commerce lu ci bëri léegi bi mu fa demee nag doon leen waar ci histoire ci indi l'unicité de Dieu muy wàlla kennal yàlla gi di leen waar ci yàlla parce que ñoom dañoo gëmoon ay yàlla yu bari gëmoon seen yàlla yi daan leen jox ay dugub daan leen jox ay impôt daan leen jox xaalis di leen defar lu nekk seen yàlla yi moom bi mu ñëwee yonent yàlla yaqub premièrement loolu daf ko bëggoon a dindi maanaam waaraate daw xaw boo xamante ni dafa bëggoon a génnee leen ci kéefar gi parce que ñoom dañ ko gëmoon de trop ba am na benn bis bi muy waaraatee moo taxaw bi mu taxawee ci
loolu nit ki nga xamante ni doon na ko laaj ay question ci yàllaam maanaam naan ko seen yàlla bi nu mu demee yu yoon bu ko defee nag ñooñu gis ni kon moom dafa ñëw pour diingat seen yàlla ji maanaam ci misaal ni ma ko mën a expliquer yonent yàlla Yaqub da doon waare di leen wax seen yàlla ji du yàlla ndax yàlla rek mooy kenn la te yéen seen yàlla yi dañoo bari seen yàlla ji dafa nangam ak nangam am ku koy laaj daal ko yow sa yàlla ji nan laa mën a ko xamee léegi nag waa dëkk bi ni ñoom kooku day diingat lu tax muy diingat seen yàlla yi ñoom bay laaj yàlla yi Yaqub mooy kan ak lan la ko mën a jariñ ñu jël ko ni dañ koy sànni muy fa nekkoon Faris muy Faris ñu jël Faris ni dañ koy sànni ci safara si ndax seen aada moo nekkoon képp koo xam ni da ngay diingat seen aada rek dañ lay taal ñu jël Faris ni dañ koy taal dañ koy sànni ci biir safara si te li tax ñu koy taal mooy que ni da doon laaj rek yonent yàlla Yaqub bi muy laaj yonent yàlla Yaqub ñu ni kon moom mi ngi diingat seen yàlla biñ jëlee nag defar taal bi ba mu booy bokk ko ci sànni jàpp di jooy di yuuxu ne leen dimbali leen ma kii deful dara tooñu seen yàlla yi ñu nit ñëpp dañ koy sànni léegi nag ñaari solution moo fi nekk ñu sànne ko ci taal bi muy benn solution bi beneen solution bi mooy mu joxe xaalis pour ñu mën ko bàyyi ñaar yi rek moo fi mën a nekk joxewul xaalis dañ koy taal bu joxee xaalis nañu bàyyi ko mu libre bi ñuy wax loolu Yaqub moom fa taxaw Yaqub mooy papay Yuusuf daani leen ñaata la mën a joxe ñu ni ko bu joxee xaalis ñu bàyyi ko waaye yow mi nga xamante ni yaa ngi diingat sax dañ laa war a taalaale waaw yow sax waroo joxe xaalis dañ la war a taalaale mais fi ñuy waxee loolu nijaayam ñëw nijaayu Yaqub ci boppam ci gouvernement bi la nekkoon moo nekk gouverneur bi daal di ñëw daal ni comme que laaj na xaalis kay bàyyi leen ñu fay ko kon ñaata la war a joxe parce que dafa bëggoon Yaqub te Yaqub moom dafa bëggoon a fayal Faris bi mu ko bëggee fayal nag ñoom ci loolu rek dañ ko bëggoon a àtte moom pour taal ko moom léegi ñu ne dañ koy jox exemple bu doon sunu xaalis pour nga mën a dégg day joxe 100 millions maanaam 100 millions la war a joxe pour ñu bàyyi ko léegi Yaqub ne leen man dinaa ko joxeel 100 millions léegi bi mu ñëwee ni dinañ ko joxe 100 millions te Yaqub da doon sàmm amu ko mais nijaay ji bi mu ñëwee wax loolu daal ni moom dina ko fayal nijaay ji moo nekkoon gouverneur daal di ko fayal bi mu ko fayalee nag ñu daal di jël Faris daal di léegi nag dañ ko waroon taal ca safara sa daal nañ safara si ba safara si tàkk ñu jël ko ba tiimale ko ci nga xam ne sànni rek moo ci desoon ca la Yaqub waxee loolu léegi nag Yaqub fay ko daal di koy bàyyi mu daal di libre léegi bi mu libre nag moom Faris boobu nga xam dañ ko waroon a taal daal ni yonent yàlla Yaqub comme que man dama libre te yaa tax ma libre kon dañoo war a ànd ma liggéeyal la ba xaalis bi nga xamante ni moom fay la 100 millions yi mat ma doog a libre ndax sama ngor mayu ma libre noonu rek bàyyi la kon dañuy dem sa kër donc pour wan la ne rek dignité yàgg na fi am na ñoo xam ne am na dignité gis nga Faris boobu buggul rek ñu fayal ko xaalis rek mu ne ko merci rek dem yoonam mais dañu ko damay dem sa kër toog liggéeyal la ba xaalis boobu mat presque moo doog a ñibbisi donc pour wan la ni rek am na ñoo xam ne dañoo am honneur ñu am dignité ñoo mën a sacrifier seen vie donc gis nga daal di ànd ak soxna si nag ñu daal di nag dañuy ànd ak Yaqub dem ci kër Yaqub mais gouverneur boobu nekkoon nijaay Yaqub muy Laabaan moom dafa bëggoon Yaqub mais nag genn saa da ko daan sànni xeer donc mënu ma dëkk ci di la fayal mënu ma dëkk ci di la kii nangam waaw mais nag mooy nijaay mais daf ko taxaw pour wan na ni foofu gis nga mu taxaw sa mbokk ni mu amee solo dimbali sa mbokk ni mu amee solo waaye bu fekkee nag da ngay lekk bàyyi say mbokk ci li nga yor akas néew loolu charia jàngalewu ko l'islam jàngalewu ko lii mën mooy nga dimbali say mbokk su dee yaa leen gën donc kon foofu la ñuy yem ak yéen tey ci première partie bi nga xamante ni ñu ngi ko doon wax ci yonent yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam ci yonent yàlla Yuusufa boobu